o winde fittanu joka ñamde gasin holɗo joñete de fittanu joka ñamde gasin holɗo joñete tawɗo wona baba riwaranma ayde saka yumma yeccite wona ɓiɓɓe dandamo jawdi haala kan yijite. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sama mbokk yi maa ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci rasul sallallahu alayhi wa sallam di sant ki nga xam ne moo waral ñu toog fi tey muy sunu xalifa Ceerno Boxar Alfamar bu Xoore Fondé ci ziyaaram lañ jëm ci bëccëgam lañ jëm bëccëg bi nag ñu fas yéene koo defee fii ci Parcelles ci commune de Golf Sud fas yéene ko def tamit ci département bu Guédiawaye fii ci unité 2 ñu ciy woo mbooloom yépp di ci boole nag suñuy am di jàmm ku ci mel ni tey muy sunu parrain d'honneur monsieur le maire Aliou Sall mi xam ne mooy sunu parrain di nuyu monsieur Lat Diop boole ko ci parrain yi xam ne moom tamit mooy sunu parrain ci bés bi di ci teg sunu yaayu ñëpp le ministre de la jeunesse madame Néné Fatoumata Tall muy sunu marraine du jour muy jour 29 bi nga xam ne fas yéene nañ ko organiser ziara annuelle muy sunu première édition bi sunu sëñ bi dëddoo ak léegi première édition bi ñu fas yéene ko defee fii ci commune de Golf Sud fii si Juma unité 2 ma ci woo mbokk yëpp nag ci bés bi di ci invité nag le maire de la commune de Golf Sud di ci invité madame Aïda Sow Diawara le député maire de Golf Sud ñu ngi ko ci invité di invité sunu maire de la ville de Guédiawaye monsieur Ahmed Aïdara ñu ngi koy wéy ci bés boobu di ci woo le DG Lat Diop directeur de l'ONAS ñu ngi koy boole ci pare xam ne ci commune de Golf Sud bii ci la bokk ci lañ ko boole kon moom bokk na ci ñu parrainé journée bi di ci woo nag képp koo xam ne autorité nga ku ci mel ne Mame Ibra Ba le haut conseil collectivité territoriale di ci woo le PCA Ibrahima Camara di ci woo képp koo xam ne yaa ngi si commune bi ba mu daj bu ku lim da ngay juum waaye ñu ngi ci woo ñëpp di woo jullit yëpp ñu ñëw si Juma unité 2 fi nga xam ne foofu la ñu fas yéene def bëccëgu xalifa bi muy sunu xalifa Ceerno Boxar Alfa di ñaan ñëpp ñu ñëw fekkee si teew julli bi ak ñaan bi ak yëpp ñu di ko defee fii ci première tranche bu Parcelles Assainies ci commune de Golf Sud muy fii ci Juma unité 2 fi ñu tàmmoon di defee suñu conférence annuelle